man de mosuma gis soxna Aïda muy waxee ci ton bi lan moo xew lan la Sénégalais yi xam naa leen de dañoo mën a tooñ dañuy dompat ci suuf di ëf ci kaw lu xew. Thioune patriote bu mag bi. suma gars yi nuyu naa leen gars yi maa leen di bëggee gars yi tey patriote yi soxna Aïda Thioune bu Cheikh Béthio Thioune moom lañ xëy ndekkee moom lañ jël tey réseaux sociaux yi nee na ci xas ndax benn calendrier bu mu def jaajëfal gouvernement bi si jàppale bi ñu koy jàppalee affaire yooyu noonu liberté bu mu am léegi te amu ko woon ci régime bee weesu mais patriote yi moom dafa am benn défaut xawma qualité bu nekk ci ñoom lépp lu leen waaye naxee ci Seydina Ousmane Sonko ak projet bi accepté nañ di la wax bienvenue soxna Aïda comme nee nga da ngaa pare pour jàpp ci projet bi te bu ñu waxantee dëgg te yàlla tax am nañu topp sa ginnaaw am nañu la gëm ñu leen koy nangul waaw pare nga pour jàpp ci liggéey bi acca bismillah ñu ànd liggéey teg ko ci jub jubal jubbante bañ koo teg ci intérêt personnel lépp lu état bi woote sa mbooloo buñ ci mënee participer ci développement réew mi acca pare nañ ci pour ànd ak yow patriote yi nag moom ni lañ mel patriote yi moom ku bëgg Ousmane Sonko boo ko wonee moom di nga sap ci réseaux sociaux yi waaw moo xam da ngay naxe moo xam naxe woo moo xam li ngay wax ci xol la jóge ak mu ku mënti doon defoo la xawma qualité mais bienvenue dalal ak jàmm. bés ni ki tey cantaakun la Aïda Diallo nee na moom patriote la waaw tarixa baa ngi yokku de gisu leen loolu looy xaar pour adhéré wu cardiologie ra ba gudd na ci période nawet lañ nekk glace manqué na ay yow muy xettale sa bopp xanaa gisoo waa ci biñ ko terale Côte d'Ivoire mën nga ko dékku kon baax na. delloo ma samay droit ci loo xam ne waxuma waxuñu damay bind ñaan ñu may ma xam ni damaa yor mbooloo dañ ma war a indi sécurité encadrement maximum de mbooloo ba ñu pare ba dem ñu defal ma ko moo bindee ñaan ñu defal ma dama ne joxuñu may malet damaa bëgg mu leer ndax damaa bëgg wax ji tas àdduna dégg. waaw parce que nag état de droit lañ nekk état de droit lañ nekk man ni ma amee sama àq ak sama yelleef toog fii di wax sama xalaat noonu la ma ko nit waree nangul yow it ni nga amee sa àq ak sa yelleef noonu la ko gouvernement Sénégal war a nangulee te gouvernement Sénégal nangul na la sa àq ak sa yelleef loolay yoon nit ku nekk danga koy nangul akam ak yelleefam tey gouvernement Sénégal bi amul droit di la xañ benn droit boo xamante ne sa droit la amu ci droit du yoon mais Macky Sall nag moom dafa yëpp askanu Sénégal moo waral mu xañ ñëpp seen droit di jàpp nit ñi di tëj na ba tëj sëñ Béthio Thioune tëj na ba tëj imam Ndaw xam nga nu mu tuddee te imam boobu tur bi laay fàtte jàpp nit ñi di tëj ci kaso yi rek ñaata oustaz la fi Macky Sall tëj ñaata doomu sénégalais la fi Macky Sall tëj donc ki gën a bon ci àddina mooy Macky Sall donc sa droit amul droit de la ko xañ waaw ndax sa droit ngay. ndax damaa bëgg wax ji tas àdduna dégg ko dama ne man joxuñu may malet kenn sersiwu ma ne ma kaay àndal man déedéet liggéeyu sëñ Béthio bi dama ci wéet maag mbooloo mi ma booleen ay wax day leer waaye dañ maa defal loo xam ni daf maa gënal lu ma mën a am mooy lan ngëm gii ñu gëm Serigne Béthio mii di Serigne Saliou bëgg gii ñu ko bëgg doyloo gi ñu ko doyloo yaakaar gi ñu ko yaakaar te ku ne am sa ngëm-ngëm ñu nekk ci réewum Sénégal kenn ku nekk am droit doxal sa ngëm-ngëm ñu privé ma samay droit tey ñu ñëw delloo ma samay droit ba ñu dalee événement sëñ Béthio lay tàmbalee ba tey jii kenn mësuñoo may CLD mësuñoo may CLD bu leet ren ci 17 avril bi gu leet kenn gouvernement Sénégal ñu ngi liggéey de ñu ngi liggéey billahi ñu ngi liggéey barke Seydina Mohamed merci ma chérie sama droit yooyu nag ñu ma may ñu ma delloo ngir ma mën a doxal sama ngëm maag ñi ma àndal
dama ne ku ma ko ndobin ma rokkin la ko. waay ndaw sama. Madinatu Salaam gële Madinatu Salaam gee ñu jógee Madinatu Salaam am réew la. voilà foofu la. ñaata junniy kër ñoo fa nekk. Salaam xam nga noo ko wooyee. te kër gu ne ay nit a fay yeewoo. foofu ngay defee. boroom kër ak i soxna ak i doom. ma yónnee gendarmerie ne leen xam ngeen ni kat événement bi ñun ñëppay dem kenn du fi des. ñu ni ma demal danañu taxawu dëkk bi gaaw ko wër ko ba keroog ngeen dellu si. muy commandant Malicounda Badji. tapote leen. dama ne ñun loolu mësuñu ko am te ñun nag ay cantaakoon lañu ku ñu defal ñu wax ko. dama ne dama leen di xamal yéen bés ni que tey man maay patriote bu mag bi. kay. waaw. waaw. ñun Sonko lañu bëgg yéen a ngi dégg. stade bi fees na. dama ne mbokku taalibe yi dama ne man lu neex sama sang bi rek sëñ Béthio laay wër. xam nga man ginaaru kenn nenu ma. déedéet. dëgg loo dëgg. déedéet. man ginaaru kenn nenu ma. bu ma amee ginaar gu ma nen ginaaru sëñ Béthio. am nga ci droit. sañ naa ko wala sañu ma ko. sañ nga ko moom. dama ne man gouvernement bi fi nekk maa ànd ak ñoom ba saagi di jaas. moo tax waaw ay dara kenn mënu ci dara. ñun ay patriote lañu. ñun ay patriote lañu. ñun ay patriote lañu. ñun ay patriote lañu. ñun ay patriote. soxna Aïda nee na ñun ay patriote. soxna Aïda nee na ñun ay patriote lañu. ñun ay patriote lañu. dama ne tapote leen waay. lii neex na dégg. dama ne man soxna Aïda ak dégloo gaañi. gaañi nañu déglu patriote bu mag bi. maaleykum sama gars yi siyaar naa leen di lépp jàmm bàyyi nañ si jàmm saa borom nag daa dogaloon dama amoon aw tiis wu ma nekkoon ak naqar amoon dese waaw di ko ñaanal yàlla jéggal ko xaree ko àjjana oyofal suuf si kawam yaatal bàmmeelam. quant à actualité nag gëj naa ci mais sénégalais yi ñu ngi leen di nax naxin goo xamante ni fokk ngeen ibbiwaat seen bopp àdduna mu ngi leen di raw mënoo leen nekk ci waajtaayu tabaski chaque jour ñu leen di dugalal benn programme boo xamante ni day gën a lëndëmal seen xel yi di leen ñëw di leen partager ay vidéo yoo xamante ni diw nee na man patriote laa ak damaa yàgg am samay droit ak samay àq ak yelleef ñu di ma ko xañ kañ ki ñuy xañ àq ak yelleefam démb lan moo tax ñu ko doon xañ parce que scandale dafa amoon coow amoon bi coow amee laalante am looloo taxoon état bi taxoon opposé wu ci ñaari kër yoo xam ne ñoo bokk benn waajur bi muy Cheikh Béthio moo waraloon ñu leen doon écarté ba danger du am kon loolu droit la parce que dañuy bañ tey ji confrontation am nit ki taxaw wax nag bul déglu li muy wax ba tax nga gëm ko ba tax nga di ko partagé ba tax nga gis ni nit kii di wax ni li muy wax déedéet bi état bi di laaj nguur si la jël ay carte d'identité yu toll nombre de parrainage lu baree bari taxaw daal di taxaw joxu ko patriote yi taxul joxu ko Ousmane Sonko joxu ko Pastef dafa taxaw ni maa ngi xaar ku ma seet si loolu yàggul vaar yi dem leen ngeen xool ko bi mu demee ba xeex a xeex ba jot nguur nag si lay door a ñëw saf-saf ndax ba mu doonee patriote yàgg na de mais da koo yeex a xam ndax ba nga dajalee ndaw ñi di jàppale sam réew di leen soutenir jël leen ñu doon def la sëriñ yaakaar la boobu nga doon patriote ndax yaa ngi leen di gindi ci li ñu yaakaar ci yow. mais nag àdduna dafa toll ci waxtaanee économie waxtaanee comme waxtaanee maanaam mbirum réew mi fi mu toll. économie bi nërmeelu nga xamante ni dëkk bi ñëpp yëg nañ ko seen poos yi yëg nañ ni seen poos yi lompoñ na ci amum xaalis lompoñ na ci ak ñàkk nga waroon a mën a fexe noo leen dindee seen i njàkkare nga toog di waxtaanee benn nit bu ni man patriote laa yokkul wàññiwul te la muy jural